mbokki Labo Stylo Culture seen xarit seen soppe Pofrima jëwriñ Semet moo leen di nuyu waaw xam naa ñenn ñi ñoo ngi waaj a xëdd ñenn ñi ñoo ngi nelaw ñi si ëpp moom ñoo ngi talunu seetaan ay waxtaan waaw day bokk nag si li nga xam ne sax moo tax ñuy tànn waxtu yu mel nii ndax dama nekk si xëlwa te ku dugg xëlwa da ngay moytu contact bu bëri bi moo tax ñii nelaw nañ ko ne nelaw ñi nga xam ni ñoo ngi yeew di waajal xëdd xam naa dina am sama jot noonu mbokk yi ñi nga xam ni ñoo ngi lire li ma bind ci programme bi mooy didactique natal point org da ngeen tàmmoon di gis natal point org ba yàgg ma génn natal point work maanaam work comme liggéey wala work comme workshop work mu nekk benn programme bu yaatu boo xam ni programme de documentation programme boo xam ne dafa am ay projet am na presque 18 projets ak programme yoo xam ñoo ngi ci biir am na fanweeri dëkk ak juróom-ñett yoo xam ni ay jaar-jaar am nañ ko fa am na ay projets yu ñu fa développé am na ay gëstoog ay mbir yu yaatoo yaatu yu ci def duma def lenn rek lu dul lim dëkk yi mais su may lim dëkk yi dëkk bu nekk mën na am ma taxaw tuuti rek wax lan laa war a wax ci dëkk boobu ak lan laa fa def di tàmbale ci ñaari dëkk Bad Honnef wala Oncle soo jëlee Allemagne fi mu nekk nii da ngay am ñaari nit yoo xam ne bi guerre bi passé guerre mondiale bi dafa am ñaari nit yu am doole yoo xam dana am solo ci taarixu Allemagne kenn ngi tudd Adenauer kenn ngi tudd Willy Brandt Bad Honnef ak Oncle mooy seen dëkk am na ay gëstu yu ñu fa def ak ay mbir yu bari yu ñu fa def yóbbu fa ay xale ay jàngalekat ay xale ay ne pas jàngalekat ay jàngkat ay élèves yoo xam ne nekk ci digg adolescence maanaam projet yooyu ay projet pédagogique yi nga xam ne école ba ma nekkoon Cologne ñoo ko doon def ñu yóbbu xale yi foofu am na base de données bu yaatu boo xam ne day mandargaal histoire et mémoire et histoire ak yeneen sous projet yi nga xam ne dinaa ko présenter après beneen dëkk bi ñëw mooy Berlin nekk dëkk bi nga xam ni foog naa ku ni Allemagne rek sa xel danaan ràjj ci Berlin mooy capitale administrative bi capitale politique bu Allemagne nag du comme Sénégal wala France wala yeneen dëkk yi nga xam ni comme France Paris ni mu nekkee centre France nga xam ni lépp Paris lay balle comme Sénégal ni Dakar nekke nga xam ni Dakar mooy nekk dëkk bi gën a am solo ci dëkk réew mi Allemagne melul noonu Berlin mooy capitale politique bi mais soo jëlee dëkk yu mel ne Stuttgart ak yooyu dëkk yu am doole na sur le plan économique ak yooyu ak ay bayam donc gëstu yu ñu def ci Berlin mais ci mbirum yëwut yi ak guerre bi ak xeex yeeg ak surtout yëwut yi dinañ ci ñëw Bonn tamit ñu yóbbu woon fa ay élèves nga xam ne Bonn bi Allemagne amee nekk ci guerre froide bi am mur Berlin Bonn dafa nekkoon capitale Allemagne démocratique léegi Bonn boobu noonu dafa am benn musée bu am solo bu fa nekk musée boo xam ni da ngay mën a xam histoire Allemagne avant guerre beeg après guerre bi te da nga leen di wax rek ni maanaam mbir yëwut yi bokk na ci yi nga xam ni dañ koy gëstu yaatu lañ ci def ak mbirum mémoire et histoire duma ko yaatal léegi ni ku bëgg xam fi mu toll nii liggéey yooyu yi ñu ci jot a def da ngay dem pofrima.com/page/4 chiffre 4 mën naa ko épeler pofrima.com nga def slash bi nga bind page PAGE nga def /4 di nga gis ay turu dëkk yi ma fa def noonu yi may lim nii yëpp ñoo fa
am na ay kàggu yu ma jot dugal foofu tamit donc Bonn nekk capitale Allemagne Bonn nekk mémoire Allemagne si pàcc yu bëre am musée boo xam ne demoon naa foofu ak ay gone mooy xale yi may jàngal rek yóbbu leen foofu ak beneen collègue bi nga xam ne histoire lay def wan leen histoire bi am ay yu bëri yoo xam ne dañ ko fa jëlee nga xam ne dinañ ko présenté nag si liggéey bi ñuy def maanaam kàggu yi ñuy jukki mu jëm si nataal mooy Bruxelles nekk dëkk boo xam ne tamit jot na fa def ay initiative mel na initiative SEMET su nekkee Sénégal la juddoo am ay bànqaas wala ay wànqaas ci àddina bi initiative SEMET Bruxelles 2017 ba 2020 ba 2019 def na fa ay yëngu-yëngu yu bëri yu yaatu yoo xam ni ci mbirum mémoire histoire dina ko laal dina laal yeneen dinañ ko jukki tamit si programme bi nga jël dëkk bu mel na Constance nekk si diggante Allemagne Autriche ak Suisse côté boobu noonu mooy Allemagne Autriche ak Suisse la nekk benn lac maanaam bërëb boo xam ne bërëbu ndox la mais bërëbu ndox la li ko wër am ay montagne nekk foo xam ni dafa nekk si frontière te frontière bokk tamit si thème yi nga xam ne moom la ñuy gëstu frontière nga xam ni am na ay gëstu yu si jox jóge si frontière maanaam soo jëlee làkku doomi aadama am na ay loy yi ni lañ koy tëggee am na benn gëstu bu ma def si les frontières de Morphème ak frontière wax ma la rek si làkk yi mais frontière lépp loo xam dafay nekk lu ute maanaam mi ngi mel lu tàng lu sedd fa ñuy dajee rek maanaam yu ute fa ñuy dajee rek dafay xew ñu am gëstu yu am solo fa def Constance nekk lac boo xam ni symboliquement day symboliser loolu autour de Constance dem ay Sant Gallen am na ay dëkk yu bëri yu dem foofu am ay gëstu yu fa def yoo xam ni dinañ ko génne siiwal ko tamit Dakar duma ko tudd ndax Dakar 2015 ba 2016 def nañ fa ay projet labostyloculture boofu sa labo si bibliothèque université bi nga xam ne mooy xolu université ba boobu fa am ay liggéey yu fa def Dakar def nañ fa ay concept par exemple occupons la rue am yu ñu def 2015 2016 mu am ay kàggu yu bëri yu ñu jukki yoo xam ni yenn yi si école yi la jógee yenn yi si université la jógee yenn yi ay professeur lañu yenn yi ay artiste lañu mu nekk kàggu yu yaatoo mbokk yi bàyyi leen xel ni nee na leen fanweer ak juróom-ñett dëkk ci àddina bi yan fa jot a liggéey la ñuy jukki si nataal point boobu nga xam ni liggéey bu yaatu la boo xam ni kàggu yaa ngi nii mais kàggu yi dañuy fexe ba nga mën ko am di ko mën a gis si pofrima.com wala ngeen def nataal NATAAL point WORK su la ko bindal da ngeen dugg si ngeen dem page 4 donc Dakar lañ fa liggéeyoon mu nekk xale yi élèves yi nekk ba université mu nekk ak département histoire nga xam ni laboratoire archéologie am na ay liggéey yu jotoon def ak ñoom si céramologie nga xam ni yooyu Stuttgart lañ ko jànge ak yeneen yoo xam ni dinaa ko jukki tamit mooy comment le dessin scientifique dessin nan la mën a nekk base scientifique comment on peut décrire une réalité à travers le dessin mais le dessin scientifique ak yi ñu liggéey ak département archéologue dinaa gis yenn saa ba dajeeg ñun doon tàggat étudiants yi doon tàggat noonu damay dajeeg ñoom si Facebook fii sax yenn saa ma dajeeg ñoom feneen mais ñu nekk ay kilifa léegi am na yu ñu leen jotoon tàggat si yu mel noonu nan koy analyser image ak nan la ñuy analyser un phénomène scientifique ak dessin mu nekk outil scientifique bi ak pédagogie ak méthodologie bi mu àndal ma jógee Dakar dem Esslingen nekk tamit dëkk boo xam ni bu am doole si Allemagne du Sud foofu bi ñuy def pédagogie alternative dañ fa def liggéey bu yaatu maanaam benn stage 21 jours lañ fa def am liggéey bu yaatu boo xam ne ko def boo xam ne sax jukki nañ ko si kàggu yi ñuy jukki bi ñuy def suñu master bi jukki nañ ko fa ak élaborer ay concept yoo xam ne yu am doole yoo xam ne ci mbirum pédagogie alternative ba nga xam ni
ki ñu doon encadré ak fan ko doon defee vraiment kontaan nañu si liggéey defoon ñu jukki liggéey yooyu nag natal.work bi nekk prolongement bi nag ndax liggéey bi yemeelu na ko foofu dañ ko wéyale continuer Esslingen doole boobu lay am Francfort am Main su ne Francfort tamit nekk capitale économique de l'Europe fa la banque yi nekk nga xam ne bi ñu jógee Sénégal am suñu bourse de doctorat thèse doctorat nga xam ni bourse yi na amoon concours international lay nekk bourse yi yàlla dimbali woon na ñu boole bokk si ñu ni sélectionné bi ñu sélectionné ñu war a ñëw yeggale suñu gëstu en Allemagne Francfort lañ dal nga xam ne fa lañ defee ñeenti weer cours de langue am ñun fa liggéey mais ba nekkee université tamit am na benn programme boo xam dañ toog ba yàgg rek li ñuy woowee Afrodeutsch yi mooy allemand yu ñuul yi am benn programme ma toog rek jot benn email ñu ni dañ ma soxla parce que allemand yu ñuul yi dafa am ku leen ni am na ku nekk si université Mainz mën leen jàppale si programme yi ni def noonu ñu bind ma email am ay workshop ak ay liggéey yu waroon def Francfort bi ma bindee laaj ma ndax mën naa si jàppale mën leen waaw ñu jox mu lépp nag ne ma yow daal jox na la léegi dimbalu nu rek maam liggéey yu ma jotoon def ak ñoom yooyu c'est documenté aussi mais ni ma koy defee yéen man damay am nu may benn concept boo xam ne dama koy dugal sama concept yi ñi nga xam ne dinañ nekk si labo sur la culture si WhatsApp dinañ xam concept boobu dama koy répété ma koy woowee tëñëx yi mais Alex day mel na du chaos à l'ordre day mel na benn chaos apparent ni mais en réalité dafa am ordre boo xam ne méthodologique bu ko lal donc Francfort fa lañ dal lan fa dund fa lañ jàngee làkk allemand 4 mois intensif après ñu dem rejoindre suñu université ba nekk université bi ma wax leen ne ñooñu nga xam ne mooy afro allemand yu noir yi contacté woon pour ñu jàppale leen si programme bu ñuy tëgg programme boobu naa si wax tamit bind naa si am na ay photo am na ay beaucoup de documents corpus yoo xam ni mais duñu ko def rek yam si il faut que nettali ko tamit ba nga xam ni jëf mooy tingoom wax nekk beneen poñu méthodologie bi maanaam da ngay def lu bëri mais après li nga def doo ko def rek bàyyi ko noonu da nga ko documenté ni ko tubaab bi ak yeneen civilisation yi defee Afrique dañ tàmm di def lu bëri mais dañuy def rek bàyyi duñ ko documenté ba nga xam ni su dul woon Égypte ak pyramide yi fa bàyyi ñun dañuy jàpp rek que ñun créé woonu dara alors que leen créé dafa bëri donc méthodologie bi loolu daf si bokk maa ngi woon Francfort ma jógee Francfort tëb Gorée ndax liste alphabétique la soo demee pofrima.com/page/4 di ngeen gis dëkk yi dama ko def par ordre alphabétique di ngeen gis Gorée ñëpp xam nañu solo bi mu am na liggéey bu mu fa defoon boo xam ni avant ma ñëw Allemagne 2009 si cadre Samet c'est documenté aussi c'était l'Afrique et ses diasporas en question ñu def programme bu yaatu boo xam ni am na document yi ñoo ngi fi formé ñu bare ñoo xam ni ñooy am na ñoo xam ne dañuy dem sax di leen gis ay UNESCO di leen gis APS di leen gis fu nekk yàlla def seen vocation mën na am lu bëri su ñun la jógee ndax yan doon jàng ak yi ñuy def ni bokkul mu nekk kàddu yu bëri yoo xam tamit c'est documenté am ay indicateurs clairs il faut que benn moment ñu toog nag bind ko tas ko mettre à la disposition du public. Gorée am beneen projet bu ñuy liggéey si mémoire histoire mu nekk projet artistique projet bi jotoon ngeen ko gis planche yi ñoo ngi fële naa wanewaat planche yi dinañ leen def si base de données natal.work bi pour nit ñi mën si am accès nga xam ni duñu liggéey rek di ko jox tubaab bi tamit loolu tamit suñu liggéey la dañ lay fay mais li ñuy liggéey te war nañ ko fexe ba ñëpp mën si jot waxuma la sax nit ku ñuul yi mais àddina bi parce que day am jamono joo xam ne nag mooy jamono génn li nga liggéey beneen dëkk bu tudd Hof Alizé mu ngi nekk Belgique 2018 ñu yóbbu fa 25 élèves allemands nga xam ni 4 pédagogues lañu woon bon man sama liggéey dafa nekkoon si inclusion maanaam benn xale boo xam ne dafa am ay problème autisme problème de trouble de l'acquisition ak njàng ak yooyu ak kii cognitif ma waroon ko encadrer ba pare am yeneen liggéey yoo xam ne dama koy liggéey tamit parallèlement mooy liggéey pédagogue gestion de groupe bi dynamique de groupe ak prise en charge xale yeeg yooyu ak yeneen programme yoo xam ne naa ko jukki tamit nga xam ne loolu Belgique la mu nekk 2018 juin 2018
dinaa wax Inzighofen mu nekk Suisse aussi mooy bu ñu demee Constance wax naa ne Constance mu nekk frontière léegi soo jógee Constance nga visiter cathédrale bi ak château bi nekk foofu ak lac bi nga dugg jëm Suisse da ngay day mel na fekkee mos ngeen dem île wala ngeen dem ay Gendar wala Gorée nii koñ yi di jaxasoo noonu la yoon yi di mel ndax dañu bëtt yoon bi si montagne bi ay yoon naturel la mooy frontière européenne yi soo duggee ba nga xam ne côté Constance bi noonu frontière naturelle la da ngay gis montagne yi ak yoon ni ngay duggee ba yàgg rek nekk biir Autriche toog ba yàgg nekk biir Suisse man nan la ñu mën a ràññee frontière yi noonu sax man daf may jaaxal ma wax leen ni frontière dafa bokk tamit si liggéey yi nii liggéey waxoon naa leen sànq frontière la concept frontière Grenze ñu koy woowee Grenze léegi Inzighofen dina si bokk non maa ngi jum Inzighofen Allemagne la nekk maa ngi jum Inzighofen Allemagne la nekk loolu foofu benn monastère bu ñu demoon def workshop bu yaatu sax boo xam tamit ak académie bu ministère de la culture bi seen ñoo ñëwoon yóbbu seen délégation foofu ak ay anciens professeurs yu nekk à la retraite ak professeurs yu nekk en activité ma am intervention yi fa defoon Inzighofen maa ngi jaawale ak Inzighofen bu leen dëkk boobu naa ko indiwaat après Joal Fadiouth mooy dëkk boo xam ne xam nañ ko si Senghor mais am na ay liggéey yu fa defoon nga xam ne 2000 bi ñuy def suñu bac li tax note pour lan am philosophie parce que avant ñuy def examen philosophie bi dama bokkoon si ñu copté woon pour ñu exposer foofu en tant que élèves yi bokk si club de littérature et d'art yi ma defoon fa exposition jëkk def exposition si wane li ma liggéey si stylographie maanaam dessin bi ñuy def ak bic xam naa leen wan parce que amee naa bic yi fii ak dessin yi nga xam ne bic lañ ko defaree sur tissu ndax stylographie dessin bic sur papier am na di ngeen gis ñu bëri ko def mais sur tissu mën naa jàpp ni à travers le monde man maay ki nga xam ni maa yoragum raw gàddu gi côté boobu parce que 1,30 m sur 1 mètre on est dans le domaine de l'art et de la technologie donc tableau stylographie sur tissu wër leen ko si àddina bi soo leen deful ndànk si man ngeen di tombé man maa ki nga xam ne maa yore lenge yi foofu donc ma defoon Joal en 1995 exposition Joal nekk benn symbole boo xam tamit soo demee si cimetière bi wala nga dem Fadiouth ak pont yi di nga gis concept de Grenze maanaam frontière ak insularité Joal ak mémoire histoire nga xam ne da ngay gis cimetière boo xam ne catholique yi ak jullit ñoo ko bokk ak ñi nga xam ne duñu catholique duñu jullit ñoo ngi seen mbaaxu maam bokk benn cimetière ak symbole bu mën nekk donc Joal am na liggéeyin fa def yëpp jukki nañ ko ni moo tax bi ñu jëlee congé nii ndax dama nekk si congé depuis début mois bi nii début mois bi début koor gi dama sëgg si kàggu yi rek di bind defar rek di defar kàggu yi ndax macha allah kàggu yi dañu bëri introduction bi gisoo maa ngi yem si point bi ma yem nii mooy point ban point la Joal 12.12 rek la 12 de 38 points la yoo xam ne mais dama koy jukki nii rek nga xam ne kàggu bi ku ko dégluwaat loo gisati rek di nga xam ne li ma gis ni fii la jëm ak yooyu et puis man daf may dimbali su ma demee bay bind damay dégluwaat wax yi rek nga xam ne dama koy tàppe su ma koy saisir nii di ko tàppe du ma sonn et puis damay mën a di compléter ndax bind la léegi du rek toog bàyyi ko suñu dënn yi bàyyi ko si xel yi da koy bind jël kàggu yi transférer leen si base de données bi donc loolu liggéey la bu yaatu boo xam ne moom la nekk maa ngi woon fan laa tolloon Joal Kaltenkirchen nekk au nord de Hambourg dëkk bu ndaw boo xam ne fi laa nekk nii mais dëkk bi dama ko choisir parce que genre xelwa laa bëggoon dugg ñaari at ngi ma nekk fi mën naa ni juróom benn wala juróom-ñaari yoon laa jël oto wala moyen de locomotion lu may def damay dox ak samay tànk
benn trottinette laa jënd mais du ko sax utiliser pour nekk en connexion avec la nature nga xam da ngay am concentration liggéey bi may def nii sax dafa mu mën a nekk loolu bokk na si ndax fi ma dëkk nii ak sama école bi may liggéeyee da ngay dox fukki minute ngay dox pour yegg donc dafa am dal boo xam ne di ko mën a am moo tax liggéey yu mel nii da ngay mën def ndax dafa laaj dal am na programme yu nga xam ne fi laa ko démarré duma ko développé maintenant su ma koy développé dinaa bind yëpp daal nga xam ni projet Gorée bi su ma koy matérialiser sous forme de tableau yooyu ak série tableau yi may def yëpp fii laa ko gën a renforcer ak yeneen Kassel beneen dëkk nga Kassel nga xam ni am na ay liggéey yu fa defoon tamit am na ay dëkk base de données bu fa constitué ndax man loolu lay def sama liggéey mooy leen liggéey am tuuti xaalis bi def tourisme comme ni ngi def tourisme ak gëstu déformation professionnelle di dem si dëkk yi nga dem hôtel wala nga dem seet say xarit wala nga dem def say gëstu delluwaat ñibbi donc Kassel am na benn exposition bu mag bu tudd documenta hein soo bindee documenta nga xool ci internet nga def Kassel K ñaari benn A ak ñaari S ak EL Kassel ay gëstu yu fa def Cologne nga xam ne fa laa jóge ñëw fii ma dëkk nii def naa fa 1 an et def naa fa presque 2 ans hein 2 ans et demi nekk si benn école inclusive boo xam ne inclusion la école bi mooy xale yi ma yóbboon Belgique école boobu la xale yi ma yóbboon Bonn école boobu la école inclusive mooy école boo xam ni ndax Allemagne loolu lañu def léegi dañuy jël xale yi nga xam dina am handicap ñu ni woy handicap am lu nu xaw ay jafe-jafe yu nu am daal yoo xam ne si yaram si xel wala seen bind ni ñuy jàngee yooyu nga xam ne dafa am pédagogie spéciale bu leen defal école boobu tax ma tànnoon école boobu loolu bokkoon na si pour mën a renforcer wu si domaine boobu nga xam dafa am ay autiste yàlla dimbali na ma liggéey ma dafa ak autiste yi am ay résultats yu baax yi ma fa amoon ak ay xale yoo xam ne amul benn problème dañuy def bac normal hein donc Cologne am na benn projet boo xam ni da ngeen di gis ma koy bind toujours 7 def point d'exclamation multiplié par n égale mooy projet boo xam ne la série de 7 tableaux lay nekk mu nekk 7 tableaux à la base mais série bi soo ko jëlee série bi 7 mooy première base bi mais 48 tableaux laa war a defar léegi soo jëlee 7 point d'exclamation nga xool ko da ngay gis nga leen di substituer di nga mën a am 5040 possibilités au minimum hein nga xam ne Cologne fa la ñu développé projet arche interstellaire boobu tamit nekk beneen projet boo xam ne sore nañ si te yi moo tax am na liggéey yoo xam ne pour nga mën ko def soo dundee Sénégal nekk en famille noonu day xaw a xat mais comme fii nii nga xam ni benn kër nga mag ngay am yow kese nga nekk fa parce que jabar sax dalay sonal nga nekk ak ay doom ay jabar da ngay bëgg nekk xelwa daal li may woowee xelwa boobu nga xam da ngay nekk yow kese sëgg si gëstu yi jukki mais li nga jukki nag doo ko jël rek bàyyi ko nii muy traîner da nga koy jël nag defar sa site bopp nga xam ne doo dépendre si kenn doo sax jox kenn mu la koy publier sa site web ngay defar publier ko ngeen gis ni site bi dafa am yoo xam ni da ngay ubbi rek am accès am yoo xam ni su ma leen joxee code nii da ngeen di dugg ñu laaj leen code ngeen jël code bi site bi dafa am ay école ay classes yu ma fa def tamit di fa former waate tamit donc Cologne naal yu bëri yoo xam ne dañ ko développé woon Cologne lañ ko rendre concret vraiment faram ko defee nga xam ne day nekk résultat yi day concret et jukki fa ay jukki yu yaatu ci école inclusive bi ma leen di wax noonu foofu laa jógee ñëw fii laa ku soo leen di xoolee pofriman.com/page/4 di ngeen gis numéro 16 bi waaw numéro 16 bi dëkk bi nga xam ne mooy numéro 16 maanaam fukk ak juróom benn bi benneel dëkk bi laa da ngeen gis laa le ak ñaari a wala lexaar mu nekk benn dëkk bu nekk Thiès am na benn programme boo xam ni mu ngi tudd Séeréer Logos boo xam ni moo nekkoon sax sama programme thèse de doctorat bi ma waroon def en réalité gëstu si séeréer yi fan la séeréer yi jóge lu tax mu am séeréer yi duñ déggante seen làkk yi ñoom ñëpp di waxante séeréer
nga xam ni ay gëstu yu yaatu def nañ ko fi moonu indi Allemagne gëstu yi pour wax leen patrimoine immatériel bi ni mu amee solo donc conférence yi defoon école doctorale Sénégal conférence yi ñu def ay Cologne conférence boo xam ne Cologne conférence bi ñu fa defoon si séeréer yi ak si yi gëstu yu def si séeréer yi nga xam ne mooy séeréer Thiès yi nga xam ni bi ñuy jëkk ni cëpp Allemagne ñaari bourse lañu amoon ñaari visa yu bokkul benn bi pour conférence internationale boo xam ni linguiste àddina yi gëstukat yi làkki àddina bi dañuy ñëw daje foofu mu tudd WCAL World Congress of Linguistics of African Linguistics léegi foofu laa présenté sama premier résultat yi si classification séeréer yi nga xam ne lexaar bi mooy sama xolu gëstu ndax laala mooy benn làkk boo xam ne la soo jëlee séeréer Cees ñu nekk juróom nga xam ne dangay am laala yi noon yi ndutt am saafi wala saafeen fekkee kii bi ngay wax nit ñi saafi làkk bi ba pare am palo sili yi nga xam ne ñoo nekk côté Sébikotane laala yi ñoo nekk côté soo nekk demee ba Morolan nga yéeg mel na ku jëm Tiwaawan wala Mboro laala yi ñoo nekk noonu ñoo takk ak noonu yi nga xam ne benn groupe la woon donc gëstu yaatu loo xam ni def naa ko si laala yi mais ba mu ne sama thèse doctorat xuloog waa amoon damay ay rek nag xuloog waa Dakar université Dakar ak ay problème yu amoon yu ñu ñàkk d'accord parce que jóge naa États-Unis def sama conférence en 2011 ñëw ngeen ma nekkatoo si université bi à distance nga war a xeex wala mu nekk yoo xam ni dafa am solo si dundu nit nga xam ni xeex à distance mu nekk il faut nga xoolaat sa yoon donc liggéey ma def séeréer yi mais ana sama thèse doctorat ñëpp a ngi koy wër te thèse doctorat boobu ba may def formation pédagogie alternative da ngay gis parce que defoon naa conférence États-Unis mu intéressé les linguistes américains intéressé les linguistes allemands dama toog linguiste allemand yi gën a mag fii nii dañu soxla sama résultat yi man bàyyi naa affaire linguistique maa ngi si mbirum pédagogie alternative ñun moom léegi est-ce que mën naa bind article bi mu bind article bi jox leen ñu produire ko mooy the ethnolinguistic classification of séeréer boobu ngeen di dégg noonu classification séeréer bi mujj classification ethnolinguistique mujj sama bos la gars yi may wër nag ma réer leen nekk si yeneen man noonu lay doxal léegi nag dama bëgg commencer nag di génne nag samay kàggu nag ndax gëstu yi ma def seetaan naa gars yi gisuma ñu génne leneen donc damay génne nànk-nànk laa ko def tepp-teppal nag kàggu yi ñoo ngi fii ba pare parce que thèse bu pare la woon la thèse doctorat bu pare woon la dañ ko waroon ñëw rek soutenir léegi du ma génne thèse bi yëpp ndax affaire bi dafay mel na da ngay def nànk ndax recherche noonu lay demee da ngay génne tuuti rek ñemal communauté scientifique tuuti xool ñoom lu mu siy def ndax day bëri si science dañuy soxla rek ay yenn orientation yi rek am na ñoom ay orientation yi amoon rek dajale ko rek jël mbir yi moom ko def ko moomeel man dérangé wu ma noonu mais dafa am benn malhonnêteté intellectuelle bu am Sénégal ak Dakar ak université Dakar boo xam ne il faut que tamit ñu defar ay feem yoo xam ni dañ leen di wan ni mbir mi fii la di ko teppal nga xam ni séeréer yi ñoom soxla nañu xam la moo tax ñoom seen làkk yu ute seen jëmm yu bëri ute ñoom ñëpp nekk séeréer lu tax loolu équation boobu mën naa ni xalaat bi tàmbale woon na mais yàlla dafa def leeral yi nga xam ne daal mooy leeral yi gën a kawe si jamono ñu toll nii maa ko yoragum dama tàmbale nag di génne nànk-nànk rek laa ki génne di ko def nànk-nànk di ko teppal donc maa ngi woon laa mu nekk 16e mbokk yi su fekkee da ngeen di xëdd dem leen ngeen xëddi su fekkee da ngeen bëgg nelaw dem leen nelaw parce que 16 laa toll te man li may def jukki nii dama koy jukki pour su fekkee dama dem ba war a liggéey corpus bi kàggu bi lay dégluwaat poñ bu nekk ma xool nan laa koy binde ak xool kàggu yi fii nan laa koy jële kàggu yi nga xam dama koy loolu si travail de recherche bi nekk mooy yi may waxtaane fii dafa bokk si liggéey bi nga xam ne labo sur la culture daf koy def maanaam di vulgariser di expérimenter méthode yu mel nii mais après yëpp dañ koy documenter dañ koy tàppe bind ko classé ko waaw loolu laa bëggoon indi laa lexaar si séeréer laa mooy lexaar mi ngi jóge si benn verbe bu tudd lexen mooy jeex ndax ñoom bi ñuy migré
dana ñëw ba côté boobu ñu dëkk noonu am ñu ni dañuy toog fii am ñu ni dañuy dem ndax toog foofu mooy da ngay jànkanteeg ñi nga xam ne ñoo nekk autour ak xeex bu métti boo xam ne ay nit dañ siy dee ñenn ñi noonu dañuy continuer duñ fi nekk di xeex nii noonu ñoo continuer ñëw Thiès séeréer yi nga xam ni ñoo fa continuer nekk tudd séeréer laala seen làkk tudd laala wala kelaala kelaala yàlla def maa jëkk def description benn grammaire bi nga xam ne moo jëkk am si làkk bi bu benn élément de grammaire bu gën a yaatu si làkk bi maa ko def avant man amoon na benn autrichien bu tudd Pichel en 1966 def na si gëstu mais gëstu bi xóotul woon noonu bi jëkk maa ko def après la keneen ñëw koo xam ne du ma ko tudd nag ndax wax naa sama waay la na jox thèse bi mu doublé ma ndax Sénégal naan lañuy def dañuy soo bëggee te dañ lay wut kenn rek mu doublé ne nii comme li amoon Thomas Sankara ak Compaoré waaw mu doublé sama waay la woon après waaw am daal yoo xam ne du ma ko wax parce que nee naa ko yooyu du ma ko wax yooyu ay dossiers yoo xam ne dañ koy def sous-scellé duñ ko développé mais ci jimbi jamono mën naa am ñu ñëwaat si waaw léegi laala yi classification scientifique du laala des séeréer pourquoi ñoom ñu am même ethnie seen làkk yi déggantewuñu suñuy waxante seen biir wolof la ñuy waxante wala français mais ñoom mënuñu utiliser làkk yi déggante te làkk yëpp séeréer la koy woowee léegi loolu jaaxaloon scientifique yi ba ñu ni non benn làkk pour mën a nekk benn làkk il faut que nit ñi déggante donc am na kenn ku si dul séeréer Senghor booba am ak benn labbe boo xam ne moom li gën a am solo si séeréer yi moo ko bind mu tudd Gravran Henri Gravran Senghor am na ñu ni sax Senghor moo ko œuvre de commande la pour mu bind si séeréer yi wane am na bon am na yàq der nag mun na am yàq der la wane ne ñoom ñooy original yi donc da ngay gis si livre bi Henri Gravran bind Senghor si préface bi dafay wax les séeréer marginaux de Thiès la leen tuddee séeréer donc ça c'est déjà quelque chose c'est déjà bien mais marginaux mais da ngay nekk séeréer rek pourquoi ñu ne marginaux du lu rafet Gravran si biir bindam tamit da ngay gis ndax soo jëlee temps nga lire li mu bind nga xool nga dugg si bopp si mindu auteur bi da ngay gis ni clairul si bopp bi fu mu waxee da ngay xool occurrence maanaam fépp fu mu waxee séeréer fu mu waxee laala fu mu waxee noon fu mu waxee palo sili fu mu waxee saafi-saafi nga xool qualificatif yi nekk autour yenn saa yi mu ni ak su waxee séeréer siin yi nga xam ñoo nekk autour de la capitale de Fatick ancienne capitale du royaume de Sine da ngay gis suy wax siin yi mooy siin yeeg Bawol Faol yi PFA yi ak xeetu séeréer yoo xam ne ñoom ñoo nekk autour de la région de Fatick day wax ay termes yu positifs chaque fois mais séeréer nekk Thiès ay termes yu négatifs chaque fois ba si faux séeréer ñee ñu naan séeréer authentique ñu naan faux séeréer xam nga loolu dafa rafetul ay nit ñuy dund ñu naan leen yéen faux ngeen yéenay ñi ñooy vrai yi donc sama classification bi ma ñëwee di càmbar di étudier yooyu yëpp laay wane ni comment le scientifique gi si boppam dugal idéologie dans la science nan la ko locuteurs yi di répéter nan la que la littérature scientifique avec la revue de la littérature di ñëw rek tel a dit tel a dit tel a dit au Sénégal noonu ñuy bind presque parce que sooy bind benn travail académique da ngay xool ce qui a été fait mais Sénégal day tam tel auteur a dit tel auteur a dit tel auteur a dit tel alors que la revue de la littérature doit être critique tel a dit lii fii la science tolloon lan la apporté ak lan la ki topp apporté lan moo nekkoon faiblesse am noonu la ñuy defee science mais pas tel a dit tel a dit tel a dit tel a dit comme photoroman donc loolu moo gàllankoor science bi au niveau de l'anthropologie et de l'ethnologie et de la linguistique les gens ont répété et souvent ils ont répété la littérature coloniale li noonu wax ce que les maîtres ont dit ba nga xam ni tant que ces maîtres là ont une influence dans l'académie dans l'espace scientifique la science doit évoluer ndax qui osera remettre en question les maîtres
sa thèse du diable. Donc quand j'ai commencé à faire mes recherches, j'ai trouvé beaucoup de choses. La ma allemand yi wooye ba ma publier que maîtrise laa ko defal ki may encadré ni ma dindi ko man ko noonu dama ko dindi suñu xuloo tàmbale dama ko mujj nii léegi dama ko dindi dama koy def note de bas de page yenn yi parce que note de bas de page bokkul si travail scientifique bi su la neexee doo ko lire da koy compléter rek mais on n'est pas tenu de lire ça mais dama ko woon publier rek pour ñu jàpp donc séeréer yi déggantewuñu les scientifiques ñëw dugal dans la littérature de l'idéologie les locuteurs dem ba idéologie polluer locuteurs yi maanaam ñi nga xam ne ñooy xeet yi ndax ñi si jàng dañuy dem di lire lan la wax si ñun lan la scientifique yi wax si ñun alors que scientifique yi li wax si ñoom yu bëri taxawuloon amuloon fuñ ko sukkandiku revue de la littérature bi nga xam ne moom la tam université étudiants yi suñu ñëwee duñu amagum yenn flair yi parfois wala duñu am yenn expérience yi yenn prof yi nga xam ne yenn scientifique yi dafa am idéologie ni am soo leen gisee débat bi am si autour du wolof ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk université mbiru làkk yeeg xeet yeeg yooyu ak nan la ni idéologie le phénomène de la langue ak yooyu donc man bi ma ñëwee di teg samay mbir ñun ma doog fi waxe bàyyil lii bàyyil thèse ma ne dama ko bàyyi ba ma ñëwee Dakar 2015 am na benn chercheur bu ma rencontré du ma ko tudd nag ndax moment boo xam ne dañuy wax rek général mun ma yow ñun la bàyyil nga ni doo bàyyi donc même ba ma demee IFAN nga xam ni laboratoire de linguistique lan ma jël bi ma defee sama DEA rek bàyyil boobu muy foon noonu ma bañ donc ce qui fait que am na kàggu yoo xam naa ko dugal si natal.org bi benn partie samay résultat la nga xam ni waa Dakar soxla nañ ko la communauté scientifique soxla nañ ko mais damay génne tuuti rek parce que noonu la tamit tepp parce que bëgg naa am ay yu ma si bëgg a bind tamit ak yu ma si bëgg a def damay génne tuuti xool su ma génnee tuuti boobu lu muy jëriñ xam naa ne ay sobel dina kontaan si yu mel noonu donc là ji nga su ma ko développé rek day nekk loo xam ne day bëri et c'est des points yoo xam dafa am solo parce que li ma lay wax si Henri Gravin œuvre bi lu mu yaatu Mayakor Diouf moo nekkoon informateur am Mayakor mooy le dernier prince séeréer du Sine donc Mayakor su koy jox information dina ko jox information yoo xam si séeréer bu xóot yoo xam ñëpp mën na ko am mais Mayakor dina ko jox yoo xam tamit day valoriser groupe am ensuite dans l'idéologie scientifique coloniale ba léegi ni dans l'idéologie scientifique occidentale dañuy caractériser dëkk yi nga xam ni les peuples yi nga xam ni connaître nañu système d'organisation yi mel na la royauté ñu teg leen au sommet de la hiérarchie sociale parce que ils ont inventé des systèmes sociaux yoo xam ni yu mel na royauté ak la complexité bi mu am donc ce qui fait que les Sérères de Thiès xam nga waxoon naa du ma développer sax mais il faut ma laalaat tout de suite daal Sérères de Thiès yi ñoom société loo xam ne la amul buur mbiru buur boobu tamit am na yu ma si trouvé yoo xam ne yi may lokk si lay bokk nag dama koy lokk rek ndax am na yu ma si trouvé amuñu buur officiellement amuñu buur mais am na yu ma si gis yoo xam ni yuy remettre en question sax yenn théorie parce que lors de la migration am na yu bëri xew léegi waa ñi nga xam ne ñoo nekk Sine am na lu buur nga xam ne buur foo ko gis rek da ngay gis échelle sociale bi le roi est au sommet à la base il y a les esclaves mais fàttali ni les Sérères de Thiès de Thiès amoon hiérarchie boobu donc société égalitaire lay nekk comme joolaa yi yenn groupe joolaa yi beneen poñ bi mooy buur bi nga xam ni moom la séeréer am fu mu jógee mi ngi jógee si Mandeng parce que l'aristocratie du Sine est Mandeng c'est pas séeréer c'est Mandeng séeréer ku wax buur si séeréer jëlewoo ko li tax nga naan séeréer boobu yaa ngi ko jële si Mandeng ak Maysa Waaleeg ak yu mel noonu nga xam ni Sénégal ak Afrique de l'Ouest Mandeng yi dafa am doole joo xam ni dañ ko am le principe de royauté ak les royaumes ak yu mel noonu
nan la jóge foofu bëgguma duggaat ndax loolu soo ko duggee rek day nekkaat loo xam ni day gudd mais ñi nga xam ñooy déglu te mu intéressé leen dina xam ni kàggu yooyu dinaa fa génne ay hypothèses yoo xam ni ba ma ko génnee États-Unis si congrès mondial bi amoon foofu si les langues africaines mooy bi mu mujj def bi waa Dakar yëg rek ma ñëw ñu ma dellu si Allemagne ñëw ñu ma nekkatoo université bi noonu la demee sama biir noonu la demee nekkatoo fi ma toog amatuma université États-Unis laa def conférence ñëw waxoon nañu ba bul def conférence États-Unis yamal ma bañ a yem donc yooyu les spécialistes américains bi ñu defee sama conférence bi noonu la ma docteur Ka woo nga xam ni moom moo ñëwoon def Fulbright Dakar moo ñu formé en DACN ni ma gis nga ñu toog nii sa conférence ni ñii c'est les maîtres de la linguistique américaine africaine américaine fekk benn pas dafa ni mais yow yaa ngi may soogay leeral le rapport entre le séeréer et les mandingues parce que moom spécialiste mandingue la ma am nag yu ma si wax am yu ma si junj ba nga xam ni soo jëlee au niveau terminologique le vocabulaire administratif comment ce vocabulaire administratif là porte les protoformes qui peuvent permettre de prouver maintenant les degrés de filiation nga xam ni yooyu la gars yi soxla yooyu nag am na yu ma si gëstu du ma génne lépp dama koy bërëxal rek ndax noonu la quoi da ngay bërëxal léegi dama commencé yeewu tuuti donc ji nga laa bi ma taxaw noonu numéro 16 bi su ma ko toppee rek passion bi day dem te kàggu yi ñoo ngi fii yu nekk si dënn yu bëri na yàgg naa di si méditer def naa si ay gëstu mais tepp bi baax na mais dafa am benn moment nag il faut nga partager maa ngi def ay workshop maa ngi def yu bëri mais il faut nga partager waaw léegi nag loolu la daal il faut nga partager parce que mënoo denc yëpp donc numéro 16 bi nekk laa léegi soo jógee si numéro 16 bi ordre alphabétique la ma tëbaat fan laa nekk ni Leshbrouck am C ak am solo Leshbrouck am C ba ma xuloo ak waa Dakar ñu bloqué sama thèse ma toog war a dund Allemagne université ma nekkoon ñu proposé ma 2 workshops ni ma léegi len lañu mën def xeer faal dañ lay mën a jox nga animer 2 séminaires si université bi sama prof ba doon encadré bi mu gisee ki ma waa Dakar doublé loon nga xam ne damay def recherche kooku def recherche nga xam ni léegi kooku su may waaj a pare rek kooku produire recherche am su ma produire ñu ne man dama def plagiat li tax ma lokk mbir mi nag loolu bokk na si léegi professeur Kaxenholz bi ma ko waxee la kay def noonu mu ne ma yow kii il a fait ta thèse mais ça mais c'est pas normal comment une université peut accueillir la même thèse même titre thèse bi kan moo jiitu man ko maa jiitu man ma si laa def maîtrise si laa def DEA kay def si wolof maîtrise DEA mu def wolof ba fin septembre ñoo ngi war a déposer les DEA en octobre gars yi taf-tafee benn genre mémoire si laala pour nangu laala bi si man après waa CNRS ñu def benn bourse sandis mu dem CNRS non ak yoo xam ne moom yooyu moom bis naa si ñëw na ndax dama koy wax rek di ko lokk nag yenn saa yi ma wax ba yëngatu nii am na ko may tooñ ko rek ni ma yow soo waxee da ngay yëngatu damay yëngatu rek après ma dalaat tuuti léegi yooyu naa jukki nag corpus yoo xam ne am solo léegi nag bi ma toogee parce que université bi ma nekkoon dañ ni ma léegi mën nga animer 2 séminaires ñan ñoo waxoon mooy anthropologue yi ñoo bëggoon ma animer leen benn séminaire foofu former leen étudiants yi ak linguistique léegi benn problème la am foofu ñu li ma doon fay moo baaxul parce que on m'avait proposé ñu ne ma léegi da ngay def lii rek pour léegi comme ça nga maintenir un lien avec l'université léegi mon encadreur moom il était un fonctionnaliste ndax dafa am ay école de pensée dans la linguistique ni ma léegi mën nañu tëgg am nañu tëgg mais man aw ma projet boo xam mën naa ko def pour financer la man ko nag man nag borom kër la il faut que ma lijjanti ko léegi noonu laa demee di liggéey Amazon ma bàyyi thèse bi bàyyi diamétralement le travail parce que nit da ngay il faut nga autosuffisant ma bàyyi thèse bi bàyyi yëpp ma dem Leshbrouck am C Munich nga xam ne da nga bàyyi sama jabar bàyyi sama lépp gàddaay dem Munich bi ma demee Munich def fa 3 mois parce que ay côté décembre laa fa dem ay côté novembre maa fa def octobre novembre décembre ndax ñoom Amazon day soxla jël ay chercheurs yooyu c'est sûrement si responsabilité sociétale am et puis pour marketing ak yooyu léegi dañuy jël ñun
donc duñu fay ay 2500 euros hein yu mel noonu la doon am donc nga mën a dajale loo xam ni di nga mën a am autosuffisance tuuti donc dinaa wax gëstu yi ma def foofu lèche boo am c'est fu ma dem def am nga gëstukat moom da nga am de formation te man dafa am benn projet boo xam ay projet yoo xam ne dama ko amee woon fu ma dem dama koy yóbbu nag di si liggéey am ay base de données yoo xam ne mi ngi fi ak yu ma jot a bind ndax damay bind rek léegi lèche boo am c'est mi ngi nekk Munich donc naa indi la ma fa def Leipzig ndax bu leen fàtte ni ordre alphabétique la laa jógee laa dem après bi ñu jógee laa lexaar dem lèche boo am c'est après ñu dem Leipzig am ay programme yu ma fa doon mëne tamit dem naa fa ñaari yoon Leipzig am na benn photo boo xam ni soo leen gisee si internet APS am na benn article bu doon si man ni un graphiste sénégalais veut révolutionner xaw ma lana balaa Sambata Ndiaye am na benn photo bu man taxawoon ni sol costume ni am ay màgget yu nekk si gannaaw noonu ak ay yu xaw a jeune benn programme la woon foofu demaat naa fa yeneen programme tamit boo xam ni dama fa dem pour animer fi ay affaires tamit yooyu yëpp bagages yi ñëwee fii ay bagages la ak ay documentation bi ak ay textes donc natal.work base de données boo xam ne la yooyu yëpp dañ koy mettre à la disposition du grand public mais soo doon duggee tamit am na yu bëri yoo xam ne tamit day am mot de passe tamit parce que xam-xam nag tamit kenn du ko joxee noonu tamit am na yoo xam ne danga koy jaay nag tamit donc Leipzig après soo jógee si Leipzig nga dem Loppiano mu nekk Italie nga xam ni Loppiano dafa mel na xam nga côté Alpes yi la nekk nga xam ne bi may jógee Loppiano maa ngi jógee wetu Francfort jël bus benn genre oto yoo xam ni si benn programme laa nekkoon ak benn groupe moo ko bokkaloon naa wax groupe boobu ban groupe la nga xam ne dañuy dugg noonu bët jëm Autriche di nga dem ba benn instant da ngay gis si diggante ñaari montagne ngay nekk ni dugg bus Italie nga xam ni da ngay gis si ngay gis nag la beauté même la beauté de l'Europe la beauté de l'Europe géographique et puis di nga comprendre li Cheikh Anta di wax si Nation Nègre et Culture comment le milieu européen a influencé même la prise de conscience des Européens comment la science bi nekkoon Égypte bi mu ñëwee Europe pourquoi science bi changé gën a pragmatique en Égypte la science était plus ou moins ésotérique elle est restée en partie en Grèce ak Rome yooyu mais beneen partie dafa am benn partie pragmatique nga xam Cheikh Anta dalay naan la am na fu mu lay waxee ni la lay jël Égypte soo jëlee lay jël grec par exemple mun la ils ont toutes les qualités des hommes et tous les défauts des hommes da ngay gis soo leen di xool si cosmogonie grecque yi da ngeen di gis loolu ay yàlla seen yàlla yooyu quoi yàlla yooyu yàlla yu fiir yu def ay yu kenn xamul donc loolu am solo mais soo duggee nga jógee Francfort di dem Italie nga bàyyi xel ci environnement bi ngay xool la géographie ni muy changer le relief yaa ngi dugg côté Alpes yi nga gis comment l'être humain a domestiqué l'environnement da ngay gis ay ponts sooy dugg Italie nga gis ay ponts yu kawe yoo xam ne ci suuf dara du fa nekk nga gis viaduc yi ak aqueduc yi mais yu doy waar yoo xam ni tamit naa ko wax Loppiano ba mu fay dem lan laa fa doon def tamit naa ko wax tamit ay base données yëpp am na maanaam dama naan soo leen xoolee page pofrima.com /page numéro 4 da ngeen di gis dafa am ay sous-points dama koy présenter résumé maanaam l'exil des lieux des rendez-vous des rencontres des histoires des ruptures des contradictions des frustrations des acquis le vécu donc ni ma koy bindee après damay toog lu nekk ma développé ko nag mais su ma ko mettre à la disposition du public bi su amee xarañteef dina ñëw dina ni dëkk yi lan la dëkk yi nga xool ku déglu li may wax ni dëkk yi ma fa xewoon donc li may wax ni ñi nekk fii ñoo ko mën a am accès loolu laay woowee semi public bi ñooy am accès après suñu demee dugg xool dëkk yi lii la kon lii lay wax oui donc l'exil lii mooy point exil bi pourquoi mu exilé wu pourquoi waxul rek expatrié muy wax exil
lieu dëkk yi muy wax ni rendez-vous yi daje yi ñan la fa dajeel ak rencontre yi histoire ak historiette yan ñoo fa xew mémoire bi nan la koy génnee la moo mën a jëriñ jamono lan la def loo xam ni génération am ñëpp jaar nañ si ak loo xam ni moom kese la diaspora kon diaspora idée de diaspora donc nit ku ñuul din jaar-jaar maa ko dund lii ñëpp ko dundandoo lii kay moo ko dund moom kese donc noonu lay demee da nga xam ni da ngeen di su ma toppee thème bi nii mais avec passion laa koy waxee mais passion ak rationalité et lépp dañ koy documenter mu nekk si base de données beneen poñ bi le piano ma dem Lörrach mi ngi nekk au sud de l'Allemagne aussi bi may jëkk ñëw Allemagne génn bi ma jëkk génn foofu ak une petite ak sama coro Baye Samba loolu xale yi nga xam ak sama famille bi ma amoon fii donc dañu dem yéeg si montagne yi nekk côté Lörrach ak li ñuy woowee Schwarzwald mooy forêt noire nga xam ne da ngay dugg foofu waaw yooyu yëpp amee naa ay kàggu yooyu nag am na yu ma si perte nag mais naa ko xool sama documentation yi Lyon dem naa fa nga xam ne mooy dëkk Petit Prince le Petit Prince def fa benn workshop si benn espace boo xam ni espace psychiatrique la donc j'ai fait un workshop ak ay malades yoo xam ne dana am ay trouble xel ak ñoo xam ne dañ nekk si dañ leen di faj ma def fa workshop bu produire fa ay kii nan laa ko produire ak ban cadre laa ko defee yooyu tamit am na ay photo yi nag bëriwul xam naa am na yoo xam ne il faut mu laaj photo yi mais am na photo yoo xam ne naa génne ay photo et puis naa génne méthodologie bi pourquoi man ma ñëw foofu ñoom ñu accepté ma mën ko fa def si santé bi noonu si néegu malade bi si moom ak nu mu demee noonu yooyu naa ko génnaat tamit Lyon Mainz mooy fu ma amoon université bi Mainz mooy bi ma jógee Francfort cours de langue Mainz laa dem foofu moom laa nekkoon amoon sama poste boo xam ne bourse DAAD daf ñu jox bourse foofu mooy lieu bi ma dëkkoon loolu naa si ñëwoon Mannheim am na liggéey bu ma fa def ak benn groupe de dialogue bu ma amoon fii dialogue islamo-religieux dialogue islamo-chrétien ak dialogue interreligieux interconfessionnel di ngeen ñi nga xam ne dañuy suivre ndax damay tas corpus yi yenn saa yi si Facebook di ko tas fu nekk mais man ni ko Cheikh Anta di waxee le fil conducteur xam naa ko mais su ma ko tasee noonu nga xam ne su ma waree liggéey du ma nekk di toog di xalaat yépp nii am na yu bëri bind naa ko pare yi may bind yenn saa yi si Facebook mel na day monologue gars yi naan kan lay waxal en fait samay base de données la yu may rendre public noonu rek mais pour man la d'abord donc Mainz fa laa amoon poste def naa fa 3 ans après jóge Mainz dem Wiesbaden yëpp naa ko leeral Mannheim ñu def fa programme exposition aussi def naa fa exposition ak workshop si catholique taak yi yooyu tamit am na base de données yoo xam ni amee naa ko fi mu nekk nii nga xam ni boobu Mannheim ci dialogue islamo-chrétien bi maa ngi présenté woon l'imam Laye ak le mouvement Layène boobu sax bind naa texte yi ba pare am na yu bëri yu ma bind ba pare mais Layène yi ak la conception le substrat africain dans la croyance Layène du ma dugg nag man si di wax baax naag bon naag yooyu du ma si dugg wala gëm naag nekkuma man koo xam ni damay wax comme Layène buy wax mais le phénomène rek laay au niveau phénoménologique donc exposition yi ma def ak ay œuvres yi ma produire œuvres yi yëpp ñoo ngi fii tamit donc il y a une collection boo xam naa ko mettre à la disposition du public ak ay explications ak ay expositions yoo xam ne maa ngi koy waajal nii ban point su ma yàlla mayee gudd fan tamit ak wér Maryland 2012 mooy conférence boobu ma leen wax sur le séeréer donc ma dem fa États-Unis College Park boobu ba ma fa jógee la ma waa Dakar ni ma nekkatoo si université bi ma ñëw ñun ma nekkatoo fi bon le chef département d'alors ak chef ak mën naa sax tudd tur wala bàyyi ma ñëw tudd tur ni ma toogal Allemagne gars yi daal kii nañu daal on ne vous veut pas ici parce que il m'aimait bien mais on ne vous veut pas gis
Avec le temps, ça me fait rire, mais en fait, waruma si ree hein, mais non la demee. Donc moi Maryland am na ay article sax yu ma bind ak yu bëri yoo xam ni en anglais nag lay nekk xëy na naa ko traduire en français. Ngeen ak Saal mi ngi nekk à Missirah côté Tambacounda à 30 kilomètres de Tambacounda ay gëstu yu ma fa doon def sur le séeréer parce que dafay am communauté séeréer bu nekk foofu boo xam ne église bi moo ko fa implanté. Y a le phénomène des terres neuves dans l'historiographie du Sénégal, dans l'histoire récente du Sénégal. L'église avec ses stratégies amna ay villages yu mu créé côté Tamba bu jël ay couple séeréer la jël ay couple hein. Bon lolu duma ko développer fi mais naka développer mën naa ko développer après ci corpus yi ndax amna yo xam mën naa ko wax fi mu général xam nga wax yombul mais amna yo xam bind la koy def quoi dama koy bind ba nga xam ne bind lima bind ci lay gëna am maîtrise réception wu limay wax. Donc, c'était des couples, hein, des jeunes couples uniques, implantés dans le fofu. Il y a des plantations de bananes, des bananeries. Nguen ak Sal, ñaari dëkk la yoo xam ne 35 à Missirah la nekk à côté de Missirah. Missirah nekk 35 kilomètres de Tambacounda nga duggaat ci àll bi noonu. C'est des recherches yu ma fa def nga xam ne nga dem ba si wetu géej bi si dex gi nii ah frontière fleuve Gambie bi nii. Nga xam ni foofu nga gis église bi nga gis les nouvelles communautés yi fa séeréer yi fa église bi implanté ak une ONG boo xam ne mu ngi tudd OFADEC mën ngeen def ay gëstu mën na am sax ku def gëstu dina trouver yeneen information yoo xam ne sax bon mën nañ ko partager après. Donc ngeen ak Sal nga xam ne l'économie locale c'est la banane quoi mooy banane ay ndaw yooyu ngeen di gis Sénégal nii ah foofu lañ koy produire yi si ëpp di ko exporter nag. Donc am na ay gëstu yu ma fa def foofu tamit ngeen Sal ban numéro laa yam fi mu nekk nii ah maa ngi avancé ah maa ngi si 26 déjà ñaar fukk ak juróom-benn léegi 27 Paris def naa fa voyage plusieurs séjours benn séjour boo xam ni daan naa fa dem pour ay gëstu daan naa fa dem pour tourisme daan naa parce que man su ma jëlee vacances man dama dem foofu tourisme ak yooyu ak sama benn cousin bu fa nekkoon nga xam damay toog mu wan ma kaas ataaya rek man ko maa ngi ñëw ñu naan ataaya wala mu su ma bëggee indi rek togg dina lijjanti ceebu keccax rek wan ma ceebu keccax beeg xam nga dama bëgg ceebu keccax ak ñebe yooyu ma jël congé rek passe dem Paris donc Paris dem naa fa plusieurs fois yoo xam sax ak gëstu yi ñu fa jot a def mais Paris am na benn labo bu ma fa monté woon boo xam ni y a beaucoup d'œuvres yu ma produire ñoo ngi fi demee yooyu naa si ñëw nga xam ne day am axe après Paris Bruxelles ak Cologne yooyu axe boobu naa ko def am na ay documents yoo xam ni mi ngi si YouTube yu bëri yu ma def noonu nga xam ni dama koy publier noonu rek mais si base de données bi lay bokk. Donc Paris duma ko développer Paris naa ko développer après ban dëkk encore Philadelphie États-Unis toujours en 2012 à l'aéroport de Philadelphie il y a un pan de mur boo xam ni il faut que ma présenter leen ko un pan de mur mémoriel boo xam ni ak les grandes figures de la cause noire et les droits civiques am na yoo xam tamit dañ koy def yoo xam ne dañ koy jàngal xale yi fii sax bi si topp 29 Ravensbrück tamit c'est au nord de Berlin ay camp de concentration la camp de concentration pour jigéen am na ay gëstu yu ñu fa def nga xam ni dinañ dem ba gëstu jigéen ñi si camp de concentration pour jigéen kese doom yi juddu biir camp de concentration bi mais yow su fekkee da nga raciste ba nit ñi dund ay nit doom yi kan moo leen jur et la question de l'homosexualité même dans les camps de concentration l'homosexualité et les rivalités de femmes des couples de femmes qui se forment et aussi ça peut aller jusqu'à être très sensible hein. Comment ces femmes-là développer des stratégies par exemple dans le travail forcé hein di defar ay kawas yoo xam ni ndax c'est l'hiver rude
soldats yi su leen defal ay kawas defal kawas yoo xam ne koy saboté ak beaucoup de phénomènes yoo xam ni xew na Ravensbrück. Ravensbrück su ma koy nettali l'importance de l'art dans des situations comme ça mooy ñi nga xam ne nekk ci prison bi nekk ci camp de concentration parce que dafa am 2 types de camps de concentration hein. Dafa am camp boo xam ni bon comme prison lay nekk nga def travail forcé hein. Comme ni ñu jëlee esclaves yi yóbbu leen États-Unis Amérique ñu fay liggéey mais esclave lan dañuy liggéey ñu leen di noot léegi même genre esclavage boobu dafa am ci camp de concentration yi am camp yoo xam ni en Allemagne nazi camp yi c'est des camps d'extermination avec ce qu'on appelle la solution finale on doit éliminer benn groupe c'est le génocide hein. Donc et la Shoah yooyu yëpp naa ci ñëw Ravensbrück ma jógee Ravensbrück dem Rottweil hein. Rottweil nekk côté Stuttgart ci kaw noonu rek ah yegg ko Nuremberg nga xam ne affaire nazi yi ak jugement nazi yi crime de guerre yi siiw na mooy Nuremberg doo fa yegg léegi Rottweil je vais parler des cimetières hein. Cimetière parce que cimetière dafa bokk ci travail de mémoire bi cimetière mémoire et histoire cimetière comme espace boo xam ne fi analyser hein. Am gëstu ñu fa def foofu si la notion d'ancien combattant ak la question de la censure hein. Cimetière da nga gisee cimetière bi comment le peuple en allemand censuré sax benn partie mémoire naa si ñëw Rottweil incha allah rabbi Saint-Louis ville coloniale hein, Saint-Louis du Sénégal Saint-Louis comme ville créole hein, la créolité laa bëgg analyser Saint-Louis mais dama koy analyser de manière très subtile à travers l'art boobu moom art lay nekk noonu parce que yéen da nga koy bind yéen da nga koy wax cru yéen da nga koy def image waaw ay plusieurs types de supports lañu utiliser donc su ma jógee numéro 31 Saint-Louis numéro 32 nu ñëwaat Sachsenhausen toujours dafa nekk au nord de Berlin nekk camp de concentration aussi camp de concentration boo xam ni c'était destiné aux prisonniers politiques Sachsenhausen est intéressant comme camp de concentration parce que fa laa jëkk gis noir benn noir bu nekk ci camp de concentration bi ak dan la nekkoon curiosité même pour les détenus da ngay gis documentation yi ñu koy wane yooyu naa si ñëw ma jógee Sachsenhausen maa ngi pare dem Sankt Gallen mi ngi nekk Suisse Constance nga dugg Suisse noonu Sankt Gallen nekk genre comme monastère yooyu am bibliothèque bu am solo nag si biir bibliothèque yooyu benn phénomène bu am solo laa fa gis dafa am ay momies égyptienne benn secret laa leen di wax si momies yi gars yi dañ ko daan lekk dañ daan jël yaramu momies yi ak yooyu di defar di si faj donc momies yi européens yi jëlee Égypte am na yoo xam ni c'était pour la pharmacie parce que dañu gëm yaramu momie ak cadavre bi noonu dañ koy consommer pour des trucs ésotériques ak mystiques ak faj yooyu naa si ñëw tuuti tamit te bu leen fàtte ni Sankt Gallen Sankt signifie saint genre monastère la donc c'est un lieu boo xam ni la religion la spiritualité dafa am solo mais si biir bibliothèque wu dugg ba si biir roq bibliothèque bi ma gis momies yi foofu noonu ak histoire momies yi donc gëstu il faut nga am frère bi mémoire histoire soo koy wax du nekk rek loo xam dañ koy suñu yemee en surface nii rek bon day nekk loo xam ni ay anecdote lay nekk mais bii dañ koy xóotal ak dégager nag méthodologie d'analyse hein bii ma Speyer mu nekk dëkk yi ma jëkk dem Allemagne Speyer Worms et Mainz mooy sooy gëstu mbiru juif yi ak mbiru les traces des juifs à Speyer benn spécialité laa fa gis
moi la présence juive très ancienne à Speyer en Allemagne mais dafa am benn élément bu m'intéressé ci civilisation juive muy ce qu'on appelle le mikvé mooy les bains rituels à Speyer dafa amoon benn mikvé boo xam ni ak synagogue beeg ak cimetière juif bi yëpp naa si ñëw parce que yëpp mënoo ko jukkee ni day bëre ni may defee nii di gaawante nii sax gis nga ni mu bëree nii ba tey beneen dëkk bi Strasbourg toujours soo topp mbiru juif yi ak synagogue bi nga xam ni bi Strasbourg dafa nekk au nord de la France nekk si fi ne naan Alsace et Lorraine Allemagne bi ñu duggee foofu les nazis am na benn synagogue bu nekkoon nañ ko tojee am naa bagage yi si synagogue beeg ak histoire yu am solo yoo xam ni Strasbourg comme ville européenne aussi comme symbole de l'Europe yooyu tamit naa si ñëw ak xam nga Strasbourg fa la Arte nekk Arte Strasbourg au nord de Strasbourg demoon naa fa tamit pour def fa benn workshop en tant que pédagogue aussi yooyu yëpp naa ñëw si workshop yi lan la ak liggéey yéen fa def Unkel waxoon naa ko ak mi ngi mel ne Bad Honnef bi wax si kaw nga xam ne Adenauer ak Willy Brandt ak xale yi soo leen yóbboo si ay kii pédagogique nga xam ne Adenauer ak ay Willy Brandt dana xeex nazi dana bañoon nazisme moom ak leen si fekk yooyu am naa kàggu yoo xam tamit bëgg naa ko indi ne def seen disposition léegi Weinheim mooy foofu moom dialogue islamo-chrétien bi boobu du ma sore mais dialogue islamo-chrétien c'est-à-dire dialogue boo xam ne ak ay prêtre ak ñoo xam ni y a des gens yoo xam ni par exemple soo jëloon si groupe boobu am na kuy ñëw Sénégal benn prêtre bu ñëw Sénégal boo xam ni day ne nekk Vatican enseignant philosophe la mi ngi tudd Gennario italien la si groupe de dialogue boobu la bokk donc Weinheim tamit naa si ñëw wax groupe de dialogue bi comment dialoguer le dialogue islamo-chrétien l'expérience de l'église dans ce domaine pourquoi le dialogue ak ñoom nan nañu jàppee lan lañ mën dialoguer ak yooyu ak yenn piège yi nekk si biir dialogue bi tamit musulman bu préparé wul dafa am ay pièges yoo xam ne dafa nekk si biir dialogue boobu mais yëpp du piège tamit il faut pas aussi nekk dans théorie complot wala ñuy noircir lépp wala ñuy blanchir lépp donc yëpp naa si ñëw dernière dëkk bi ma bëgg a présenter Wiesbaden soo demee si pofrima.com/page PAGE/4 di ngeen gis am na fu ma taxaw si benn mur nii mu am ay bind boobu tamit am na ay yu ñu fa war a génne mbokk yi te Wiesbaden dëkkoon naa fa tamit dëkkoon naa moom Wiesbaden dëkkoon naa Mainz dëkkoon naa Francfort dëkk yu bëri fii dëkkoon naa fa tamit ndax exil moom da ngay wër rek mbokk yi dama yem fii ndax li introduction rek la woon di wax dëkk yi ni jaar wala Stuttgart sax tudduma ko mais yëpp daal li duuf si nag bi xajoo si cin lii introduction rek la woon ma def survol léegi nag yii dama koy teppal si ay bind bëgguma ko def ay livre boo xam ni notion de livre c'est un peu bourgeois nga xam ni ñi am xaalis ñoo koy jël comment rendre accessible tous ces contenus là soo leen di xool Montréal ba mu fa demee damay def ay animé naa 26 ateliers ak ay xale yu am 12 à 18 ans 30 xale ak ay famille donc man noonu lay procéder ay formation si ay famille ay groupe ay workshop ak yu mel noonu mbokk yi natal.work yaakaar naa introduction bi soo leen amaatee jot ngeen déglu waxtaan bi di ngeen am loolu si jëlee léegi ñi lay tëjee rek bii benn image la boo xam ne maa ngi ko defaloon Wiesbaden et qui a bouleversé ma vie bi ma xuloo waa Dakar ba pare Université Dakar laar moo lay dimbali nag nga mën a sa frustration yi waaw sa énergie bi bëri foo koy projeté mais tableau bi nag moom day résumé lépp quoi day résumé lépp mooy lépp lay résumé à part tableau bi sax ma vie a changé naa ñëw si nan la sama vie changé tableau bi di introduction la moo tax dañ leen di ñamal rek mbokk yi maa ngi yem fii nag ba nga xam ni ba beneen waay xam naa ne ñii nga xam ne dinañ dabe dinañ di waay suñu waay ji moom day tóori génn commencé wax ay way akat neex jaajëf waay donc mbokki Labo Studio Culture point radio
seen xarit seen soppe Pofrima jëwriñ Semet moo doon waxtaan ak yéen nii lii nag lancement la bande annonce kese la mais li gën a neex mi ngi ñëw waaw jaajëf